bàyyi sa supporter yi ngay nax bàyyi naxaate bi combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci daal bàyyi naxaate bi. jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com ak Gaston Production ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare ku ne xam na ne nag date bi amateur yi di xaar wala boog waa Fass di ko xaar waa Guédiawaye di ko xaar muy combat bi war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 le 7 août la ñu ñëw fii Mbaaw fas yéene waxtaan ak koo xamante ne maîtriser na ñaari mbëri kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar laale na ak ñoom ñaari yoon daan Balla Gaye ñaari yoon daan Gris Bordeaux benn yoon Gris Bordeaux daan ko benn yoon ñu fas yéene waxtaan ak moom rek ci combat boobu noonu dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yëpp su ko defee ñu waxtaane boobu combat maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la si. waaw Lamine ñu ngi lay fay di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di gërëm sumay ñaari waajur di ñaan suma yaay yàlla xaar ko àjjana ak bépp waay dew ku ci nekk rek ñu ngi lay ñaan yàlla jégale say bakkaar taxare àjjana firdawsi di ñaanal ñëpp ci Tabaski bu ñu jigéen ñu ngi baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp. di wax yàlla ñu yàlla suñu borom jéggal nangu ñu julli bi ñu koy fekkee ay at yi bari kenn bañ a manqué waa di ziar ñëpp di sant ñëpp di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. waaw baalu àq bi am na solo ñun moom war nañ laa baalu àq ndax ñoo yàq say nelaw. waaw noonu la parce que ñoo bokk métier bi ñooy xam nga ñooy bokk liggéey bi c'est normal xam nga tey mu demee noonu quoi mais daal ñu ngi baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp. di ñaan yàlla jégal nu suñuy bàkkaar gudd fan wéegi yaram xaalis bu bëree bëri yàlla mosuñu seytaane mosuñu ci lépp luy lore. comme ni mu ko waxee rek ñaari mbër yu war a bëre dimanche 7 août incha allah rabi ci arène nationale muy Balla Gaye ak Gris Bordeaux bëri nga ak ñoom ñaar ñëpp bëri nga ak ñoom maanaam ñaari ñuy bëri ñëpp xam nga leen damay def nag kenn par kenn Balla Gaye numéro 2 lan nga ma mën a wax ci moom ci li nga xam ci moom ci ay qualité bëre jikkoy mbër lan nga ma mën a wax ci Balla Gaye. waaw Balla Gaye champion la boo xam ni kooku moom Sénégal gi xam nañ champion la mbër bu am qualité la ci bëre mbër bu audace la mbër bu am sañ-sañ mbër bu mën bés vraiment nekk na champion boo xam ne maanaam nekk roi des arènes rek dafa doy waaw Balla Gaye moom ku ne xam ne ni mbër la ci bind ci xalaat ci bépp côté rek foo làmb Balla Gaye di nga ko def parce que champion la waaw nekk na mbër vraiment boo xam ne lamb am na fu mu yóbbu lamb waaw te champion la mbër bu am qualité bëri la nag vraiment. lan nga mën a wax ci ay qualité bëri. waaw lu mu mën a ci qualité bëri mooy bëri na technique xam nga mbër la boo xam ne bu jàppee du bàyyi mbër bu ñemee action la te tamit aussi day bëri day dóor di bëri waaw champion la moom waaw. mbër parfois gars yi danañ wax kii mbëru tànk la ñu ni kii mbëru loxo la am ñuy boole ñaar yëpp. Balla Gaye ban la ci yooyu. waaw Balla Gaye daane na mbër tànk daane na mbër loxo champion la quoi moom daal vraiment champion bu confirmé quoi vraiment champion bu mat la te xam naa ni combat bi aussi jaral na ko combat la waaw. ci lan la gën a foore moom ci kaw ci loxo yi la gën a foore wala ci tànk yi. ci bëre wala wàllu bëre wàllu non foore na loxo bu jàppee day bëre tànk yi tamit aussi day bëre waaw mais gisu ko nag mbër jàpp tànk bi taxaw jël tànk bi téye ko waaw loolu moom gisu ko waaw ku seex tànk bi carrément waaw mais xam naa ne day bëree. est-ce que mos nga gis Balla Gaye songu nit ci tànk jàpp seex tànku nit. non mosuma gis wala su ma gisee tam fàtte naa waaw. ki nga ko seexal Gris Bordeaux lan nga xam ci moom. waa Gris maa koy sant di koy nuyu xam nga di koy baalaax tamit waa Gris Bordeaux champion la. mbër mu mag la mbër mu bëri qualité la mbër bu am ful la ci lu muy def la mbër mu ragal defet la waaw combat bi moom vraiment combat bu neex la ñaari mbër yëpp am nañ qualité waaw. léegi ci waaw mais comme ni nga waxee ci Balla Gaye noonu laa laaj tamit ci Gris Bordeaux ci bëre la yan qualité nga xam ci. Gris mën na xeex foor na ci xeex foor na tamit ci jëli. mun na song trop waaw. gis nañ bu njëkk bu songee làmb day jeex mais dernier combat yi mën na songu adversaire bi génnee ko lan moo tax mu Gris Bordeaux ñàkk loolu. non ñàkk ko mais xam nga mbër mu nekk ak combat bi ni ñu koy préparé xëy na tamit aussi que ni
dafa am habitude di bëree neneen rek mais loolu mu ngi ci bopp bi xam-xam moom du jóge ci bopp. waaw non. bëri daal yow d'accord nga ni Gris mën na ko comme ni ko yeneen si mbër mu mën a bëri la man song naa ko ba jàpp tànkam mu rëcc waaw te man mënee naa song trop te ci biir pièce bi laa ko songee dafa nekk ci biir pièce bi ma ko songee dafa rëcc daf ma dóor tànk ñu def rotation mu rëcc lu ma xaru ci tànk yi kon bon même bu ci forul tamit trop gis naa ni daal bon naqare naa song quoi. kan moo ci gën a yomb waajal jafe waajal ci ñoom ñaar comme ñoom ñaar ñëpp waajal nga leen kan moo ci gën a jafe waajal. sérieusement nag ñoom ñaar ñëpp ay mbër yu mag lañ quoi dañuy mën bés ñoom ñaar ñëpp dañuy naqaree waajal quoi waaw ñoom ñaar ñëpp dañuy naqaree waajal combat Gris Bordeaux waa Fass jug rek techniciens yi dar ko xam nga mu nekk tamit aussi mbër bu am fit mbër boo xam ne xamul lu koy gaañ ak lu ko dul gaañ non mbër moom day naqaree calculer liggéey ba mel ni der rek liggéey ba mel ni gong xam nga gong waaw rek ak bëri bu wóor xeex bu wóor assuré waaw yooyu ñooy dekk mbër yooyu. Eumeu Sène suy bëri ak Balla Gaye wala muy bëri ak Gris Bordeaux ban la ci gën a nekk à l'aise. non wax dëgg yàlla nag ñun ñaar dama ci nekk à l'aise quoi waaw dimbali na ma nag man combat yi mooy bëree moom dama ci nekk à l'aise quoi ma am ak ma ñàkk waaw musuma dem ci làmb di am dut ci mbër muy bëri wala may am xel ñaar damay dem kay am wala ma dem ñàkk mais waaw suma esprit quoi waaw man moom. sa esprit yow dañ lay dégg nga naan da nga bokk ci mbëri gën a rafle ay bouteilles waaye léegi dafa mel ni gars yi contraire bi la ñuy gis kat moo ci gën a yomb a jékku ci gàllaaj. non gàllaaj non xam nga wax dëgg yàlla moom mënu ma wax kii moo ci gën a jékku gàllaaj parce que du sama domaine quoi waaw ma xam-xam tamit du ma sëriñ. sëriñ mais gars yi ji nañ li bokk nga ci mbëri ëpp gàllaaj. gàllaaj waaw alhamdulilah rabbi alamin yàlla na yokk parce que gàllaaj moom baax na trop ci nit da lay aar. côté doole ñoom ñaar pour yow kan moo ko ëpp ni nga leen gisee ci jàkkaarloo yi. ñoom ñaar ñëpp am doole bëri naa Gris Bordeaux am na doole bëri naa Balla Gaye am na doole ci boo may bëri ak ñoom waaw gis naa si ñoom ñaar ñëpp doole. ba ngay bëri ñoom moment bii la wala mënoo ko. non mënu ma ko juger parce que gëj naa laale ak ñoom waaw. gëj nga laale ak ñoom maanaam gëj nga bëri ak ñoom kon Gris du ngeen ko andi contact. non contact guñu mais ñu ngi diggante téléphone bu baax lépp lu ma xam ci xalaat. loolu lu ma ko war a conseillé tamit aussi dama ci waxtaan ak moom loolu secret la maag moom la waa ci combat bi mais nag wax dëgg yàlla mosuma ko toll gàllaaj mosuñu entraîné bokk entraînement mosuñu contact waaw mais daal xam naa ne dañuy waxtaan ci samay combat dinaa waxtaan ak moom ci ay combat ñàkkul ni da nga am loo ko moytuloo ci Balla Gaye numéro 2 ndax ku ko xam tamit xam ne ndaanaan la comme ni nga ko waxee yàgg nga wax ci loolu sax Balla Gaye numéro 2 même soo leen bëree yëpp da nga yàgg di seede ci moom ay kàddu yoo xamante ni peut-être luy neex ay fansam la wala mu nekk ay kàddu dëgg rek nga koy wax lan ngay moytuloo Gris Bordeaux ci Balla Gaye numéro 2. sérieusement su ma koy conseillé du ko moytuloo dara parce que un combattant bu pare bu liggéey ba pare boo ko moytuloo rek mu nga yàq làmbam man dama lay conseillé si sa fort waaw mais nag du ma wax na ko moytu lii wala moytu lii non aw ma habitude boobu du muy bu soo mbër mu bokk loolu du ma moytuloo dara. pour yow Gris warul moytu ci Balla Gaye dara. non bu ko defee juum ah mbër pour mu jaale ci mëninam nga koy fekkee ñu koy njëkk ci mëninam waaw. ñu koy njëkk lan mooy mëninu Balla. non nekk ma fi nag pour nekk di wax mëninu Balla. lan mooy mëninu Gris sa ko. yaa ñëpp du ma ci wax kenn sa point faible ak sa point fort parce que ci combat lañ nekk du ma suuxlu mais daal en tout cas Gris suma xarit la maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam. yaa ngi soxla ndax yow yaa ngi xam-xam li nga xam daal di nga ko wax. waaw mais du ma wax ci nekk di voilà mais Gris suma xarit la fan yii rek fi laa ñëwee fan yii passé ñu dóor suñu kallu bu baax waaw. te boobu yéen a ngi waaj a mu ngi waaj a combat. waaw non yàgg na tuuti rek ah non loolu moom problème da këram di lekk moom tamit aussi noonu samay doom ak doom dañuy duggante sama jabar ak jabaram ay xarit lañ. c'est vrai yaa leen dem boggal ak yooyu noonu. wax dëgg yàlla moom sama loxo mosul dugg ci ngembam aussi tamit musuma contact musuma entraîné ak moom. ñaar dañoo bëri woon 2018 bëri bi ñu bëri dañ ko joxoon ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye xeex bi ñu gis joxoon ko ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux mais keroog contraire bi lañ gis Gris Bordeaux ñëw cherché bëre Balla Gaye wane boppam ci xeex maanaam liñ koy wax heure bu bëree ko xamante ne dañ ni moo dàq xeex Balla Gaye rek Balla Gaye dañuy wane boppam ci xeex lan moo waral loolu. waaw mooy lu mu la rek Balla dafa nekk mbër bu am audace xam nga mbër bu am sañ-sañ bon làmb la
Gris tamit aussi lu ko tax xeexul xëy na moom moo ko xam donc parce que des fois mbër tamit dina la chercher ci xeex pour bëgg sa loxo jóg mu jiwal ak yow. mais est-ce que Gris mënoon na xeex jour boobu. ah pourquoi waru mun a xeex champion la dafa am bandi géew quoi mbër am na fi nga toll ci làmb yow champion bi yaay xam lu géew bi laaj nga def ko waaw. kon boo ko ak ñi naan pied gauche bi moo ko déranger moo tax mënul xeex ak Balla. non man boog du ma doxee noonu quoi waaw du pied gauche xëy na mën na bañ a pied ay tànk noonu xeex moom boo ko mënee rek mën nga xeex waaw mais dama gis ni daal bon xëy na jour boobu dafa sentir na war na mën a xeex quoi waaw xëy na bu xeexee faay mën naa am mais Balla moom gis naa ni tamit ñu ngi koy jiiñal ñëpp na ko ñu ñoo ko daa xeex bu ñëwee jour combat bi da lay day xeex sa yow waaw loolu moom xaw ma fu mu ko teg. voilà gis naa voilà waaw yow boo dégg mais gis naa sax te da ciy génnaat da ciy jàll quoi fekk mooy Tapha loolu la ñu waxoon mu ñu xeex mu neex waaw xam nga moom Gris Bordeaux tamit bon ñoo ne xeex mu neex mais tamit aussi combat moom Modou tamit exact lii xam nga ñoo ne xeex bu neex ah bii tamit aussi bu ñëwee xeex boobu tamit aussi fekk sa waaye am neneen nu mu dikkee day lamb daal lamb la quoi. est-ce que yaakaar nga xar kanam yi ñu wane woon 2018 ñu wane war ko le 7. njàmbaar gi ñu wane woon ci géew bi combat bu yàgg kenn bàyyiwul est-ce que yaakaar nga le 7 loolu dina am. waaw parce que Balla Gaye Gris Bordeaux du yomb Balla Gaye Gris Bordeaux non du yomb parce que seen combat bi njëkk bee tax wala combat bi métti quoi dër bi la waaw. ci koor gi fekk naa la fi ngeen am na prise booy tànte boo bëgg a tànte prise bu bees da nga koy jox Gris mu essayé ko wala parce que tamit Balla du mbër moo xamante dañuy tànte ci moom ay prise yu kenn mësul def de da ngay jox Gris mu ko. loolu maag moom la woon ok. voilà mais comme dafa nekk ci combat am dañ koy bàyyi mu préparer combat am conscience xam nga mu préparer combat mu ko bëgg a préparer mais loolu xam nga maag moom la quoi xam nga moom tamit des fois bu amee lu muy sànni mun na ko sànni tu vois xam nga loolu la quoi mais bu weesoo loolu moom xam nga combat bu neex dinaa ko gis quoi combat bi moom man bëgg naa seetaan si quoi si damay ñëw incha allah maa ngi xool quoi waaw. ñoom Baye Demba ak ñoom Benza. wow non dugg si ñaari mbir yi xam nga Gris Bordeaux dugg si rek xam nga gars yi tuusal ko dafa neex xam nga mais Balla Gaye tam bu ñëw rek ah non beneen affaire la. Gris Bordeaux nee na moom bu ñëwee day def benn sape kenk yooyu noonu mu bàyyi ko ak Balla Gaye Bordeaux ñoom Benza. waaw noonu la parce que waaw noonu la mais làmb tamit aussi da ngay indi lu bees quoi noonu la xam nga Balla Gaye tamit ñàkkul mu ngi répété xam nga lu mu war a ñëwee ci làmb ji xam nga waaw loolu la quoi. courant bu jàppee ne ba war koo bàyyi day yokk dooleem parce que Gris le 7 dañoo war a gis Gris boo xamante ne courant bi day def effet yokk ko doole wala ñu ne kii nag courant bi bàyyeeku ko yow pour yow courant bi lan la war a def le 7. ah. courant foog nga wax ci de. day na waar man damay ragal combat bi courant bi su jàpp say ci kaw waa ji courant moom bu la jàppee da ngay say moom. waaw courant moom bu la jàppee moo xool da ngay. waaw xam nga ok waaw mais. maanaam ragal nga courant bi def effet. non non day na waar daal mi noonu. léegi fu may jeexalee ak yow ci combat boobu favori bi kan la. non gisuma favori ci affaire bi gisuma ñoom ñaar ñëpp 50-50 laa gis ko. pay-per-view lay nekk ci seen affiche.com système pay-per-view xam nga ko noo ko gisee. waaw loolu bon jaadu na parce que tamit aussi canal bii nii dañ ciy fay te saa yu jeexee da ngay jënd te sénégalais moomu ko lu dëgg voilà bu match football amee gars yi dañuy def lu ne lu dëgg mais pourquoi pas duñ ko yéene suñ doomu réew duñ ko yombalee rek xam nga tamit aussi liggéey la dafa nekk loo xam tamit aussi promoteur bi na ci gis boppam mbër mi gis si boppam ba tamit si jaaykat yeeg ba pare amateur yi tamit aussi ñi nga xam ne mënuñoo làmb yi dañ ciy gis seen bopp kon loolu moom benn problème ñu ngi koy defal yeneen réew yi que pourquoi pas ñun suñu dëkk tamit aussi nit ki jël ay millions xaalis bu bëri def ko ci làmb ji xam nga am ci yaakaar nga seetaan sa xol sedd te doo pourquoi non waaw loolu la quoi man daal bëgg naa daal lépp lu ñuy def ñu consommer ko local quoi
bu ci doomu réew bokkee bu fekkee carburant la nañ jox xool ju doomu réew mi ok booy ñaani visa sax suñu la xoolee amoo compte wala jëriñoo dëkk ba dara duñ la may kuy jëriñ dëkk bi rek la ñuy jox kon ñun tamit nañ xool loolu du dëgg waaw loolu lu ñuy jaay di doomu réew mi def nañ njëkk a gis suñu bopp ba pare dërëm bi bañ a génn gaal gi ñu dem xool leneen c'est normal mu am waaw. sa combat Tapha Tine fu mu toll. waaw ñu ngi waajal rek ñu ci kaw waa ñi am nañ combat ñu ngi waajal. liggéey na de. waaw liggéey na maa ngi koy gis mu ngi entraîné bu assez bien mbër yëpp a ngi liggéey loolu kay mooy xamu wax rek géej am na ndox loolu la ñuy wax waaw c'est normal gars yi dañuy xëy dem seen bureau yi liggéey ñu tam bu ñu xëy ku nekk da ngay dem entraîné ji. pneu yi daal yaa ko fi doon yor pneu yi lekk ci matt yi de xar man bu njëkk sax man loolu damaa foog da nga ko doon def rek affaire aar la waaye léegi mi ngi ci pneu yi moom pneu yu ngande yi oto yu ngande yi nu ñu koy waxee ba bulldozer yi pneu yooyu lay yéen moom. man pneu yi sax tubaab bi dañ ko nangu ci man kay saa yi mu ñëwee fii ak samay pneu daal. gis naa ni sax waaye tubaab beeg MMA yeeg léegi pneu bi moom sax waay tubaab bi sax bàyyiwuñu ko ak man waaw mais c'est normal xam nga waaw ni ci yéen bu baax parce que liggéey la job la sport la dafay waajal parce que tamit aussi sport combat la quoi waaw te individuel la amuloo sonn paas sa morom kon tout le temps nag war a apte loolu mooy neex sax ñaari mbëri simeeku xam nga taxaw non loolu dafa neex man loolu dama ko bëgg quoi vraiment waaye. instant bii yàgg na lu mën a am ci at. waaw dégg naa ko ci ay waxam mais tamit aussi noonu la c'est normal parce que champion la def na lu war a tax ñu bëre Tapha Tine non kenn mënu ko génne suñu loo mënu nekk ragal ko kay moom wala moytu rek mais champion la. yow loo koy def nii moytu wala. non waaw non. yow loo koy def. man non làmb la rek amul moytu làmb la bu taxawee rek ñu bëri ah lu jot yomb non pare naa pour ñëpp. xale yi ci làmb yi yan xale nga gis ni fii ak 3 ans 4 ans ñoom ñooy téye làmb yi. 3 ans 4 ans bëri na sax ah champion yaa ngi fi Reug Reug muy ñëw Sa Thiès Siteu Sokku Sa Bogal non mais xam nga dañuy bëri quoi du mun lim ñëpp Franc aussi exactly Franc champion la Serigne Ndiaye nañ ko bàyyi xel champion la Doudou Sané champion la Doudou Sané nag gars yi bàyyi xel bu baax champion la nu mu tuddati ordinateur mi ci yoon bi Boy Faye mi ngi ñëw doomu Robert bu mu tudd Ablaye Ndiaye. ñooñu duñ leen gis ci bëre dóor bi lu bari nag. dañuy ñëw làmb moom du ëmb day xëy da ngay xëy day xëy wasañ làmb la mbër kenn rawul kenn man toog naa 4 ans bëriwuma fàtte woon nañ ma mais bu ma ñëwaatee dama def day am ci box am ci lépp. Franc nee na nga may ko sens. waaw làmb la waaw làmb la noonu la mbër da ngay rëy bët waaw c'est normal mu daan soog na mu seen laa soxla waaw. oui ñetti ngemb leen di mais gis ñu ngemb yi loolay problème bi. di ngeen a dem. di ngeen a dem yow la gisul yow la gisul. non ma ñëw naa. oui ñëw naa. kontaan naa ci yow. oui fii la paie ñu ne gën a bëgg. guy gi tamit bëgg naa bëri ak yow de. daa guy gi bises sam yooyu. non guy gi kay yàq na combat bi moom mu nga gisee dama ne su guy gi moom bàyyi mu moytu ko rek mu dem. yii guy gi tey yaram non guy gi yaramam dafa tàng man guy gi amul sama sarax sax man kay fu mu toll nii moom guy gi moom ragal loon na ma mënoon na nëbb état yi ba combat bi jege mais lii ma gis moom loxo yi non guy gi daf ma yàgg pare. gaa yi ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di santaat bu baax a baax a baax xam nga du nuyu tamit aussi Tyson 2 suma nit la suma xarit la combat am nag tamit si war na taxaw ñu ngi woo amateur promoteur yëpp que ñi champion la war na tooyalaat xaftaanam bu baax a baax a baax bon maa ngi nuyu tamit aussi Khady Traza bu baax suma lépp maa ngi koy ñaanal tamit aussi bu baax a baax a baax yàlla may ko gudd fan ak wér la njàng xam nga
suma gaay yëpp ku lim daal da ngay juum mais maa ngi sant ñëpp di nuyu tamit suma staff ku ci mel ni ñoom Cissé ñoom Cheikh Barkala moom Lamine Diom Pape Gueye xam nga maa ngi sant gaay yëpp vraiment ak suma gaay gaay nekk ci buntu kër gi xam nga ku ci mel ni ñoom Cheikh ñoom Sa Boobu ak ñoom Max xam nga maa ngi nuyu ñëpp daal ku lim juum. xam nga ni combat bi du yomb ci yow bàyyi sa supporter yi ngay nax bàyyi naxaate bi combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci daal bàyyi naxaate bi